donc mu mel ne amul pédal maanaam fi ñu tollu tembe gannaaw ba ñu dalalee Assane Diouf ci seen plateau bi ci diggante ki nga xamante ni mooy Bouba Ndour ak Assane Diouf mu mel ni Bouba daal yëkkati na ay dëggam yi nga xam ne moom la jàpp ni moom mooy ay dëggam daal di ko jébbal kii di Assane Diouf juriste Diouf Tidiane tey nan nga daal di gisee émission ba woon ak émission bii nga xamante ni moom la ñu nemmeeku fan yi waaw soxna Ndeye Astou xanaa rus lool. télé boo xam ne. wax dëgg yàlla jamono ji moom télé boobu amatul crédibilité quoi. lu tax télé boo xam ne jamono ji dafa perdre vitesse. télé boo xam ne jamono ji soxna Ndeye Astou seen audience wàcce na bu baax a baax a baax a baax a baax. télé boo xam ne kenn seetaanatu ko. émission boo xam ne. kenn xoolatu ko mooy émission jàkkaarloo. parce que jàkkaarloo bu ñu demee bay invité. Assane Diouf. nga xam ne ñàkk nañ ko ñu invité. nga xam ne ñii waa télé bi ñu ngi ci ay tolof yu méttee. man keroog samedi gi vendredi gi damaa rey bay bëgg a dee. parce que boo gisee Bouba Ndour toog Assane Diouf toog loolu boo reewul da nga naan lii complice nga. Bouba Ndour toog Assane Diouf toog. loolu xeer maanaam loolu boo reewul dañ naan ki complice. lu reetaanu loolu. te ñuy xool leen seen toogaay bii lu ne la lii dafay laaj lu reetaanu loolu nga xalaat. ak rose bi maa la wax loolu xoolal toogaayu gàcce la toogee moom Assane Diouf. nee na ci Bart la bokk non yaay. Sénégal bi ñu bokk. waaw foofu la bokk. léegi man li ma gën a defi reetaan mooy. mooy leen bi ñuy waxtaanee Sénégal virgule dérive verbale ou liberté d'expression. léegi xoolal mu ngi nii dérive verbale. ou liberté d'expression léegi Assane Diouf kii tax ñu découvrir xorom moo war a toog war a waxtaanee dérive verbale. ki créé dérive verbale ci réew mi. moo war a toog war a ci joxe ay leçons de morale. xoolal paradoxe boobu noonu. xoolal contradiction boobu. bu ñu demee ba TFM yaakaaruñ kenn ku leen war a mën a waxal ci dérive verbale ku dul Assane Diouf nga xam ne TFM nag amatuñ programme. nga xam ne aussi tamit la Ousmane Sonko waxoon def na effet bu baax a baax ku ma xeex dinaa la xeex. effectivement. gis nga Ousmane Sonko bi mu waxee ne de bàyyi leen di dem si ñu leen di xeex ba léegi. jàkkaarloo ña fay ñëw yow sax xamoo leen. dëgg la. jàkkaarloo seen émission bi amatul benn crédibilité amatu ko. ña fay ñëw kenn xamu leen tojuñu fenn. dañuy dem ba dañuy ñàkk invité ba. xam naa ku romb rek invité la. te kenn seetaanatu ko lu doy waar a ngoogu. xoolal jàkkaarloo bu njëkkoon impact ba mu daan am. poids ba mu doon pesé léegi zéro. pesé tul dara. moo tax des fois da ngay gis koo xam ne barki démb la fa jóge ñëwaat parce que dañuy dem ba dootuñ am ku ñu invité. sérieusement man gis naa ci des fois da nga ciy gis koo xam ne démb la fa jóge mais day ñëwaat parce que amatoo koo invité. te buñ sañoon dañuy invité ñii xam ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi di ko doxal. ba buñ ciy jël sax koo xam ne dañuy jàpp ne Pastef la bokk. mooy dañuy xool koo xam ne amul fenn fu mu nekk kenn ànd tax moom. koo xam ne daal xamul la xew ci réew mi ñu jël ko ne Pastef la bokk. kooku day waxal ne day waxal Pastef di jaxase affaire rek. parce que dañoo dem ba amatuñ crédibilité amatuñ envergure. loo tax ñu indi ku mel ni Assane Diouf mii xam ne plateau bi nga toog ki nga jàkkaaroon da nga koo saaga yu métti. borom kër gi fi nga toog borom kër gi saaga façon saaga bu ne saaga nga ko moo tax keroog gaa yi tegaat lépp. moo tax Bouba Ndour bi mu demee ba sonn ci wax ji. da ne mënumaa toog fii Assane Diouf toog fii may fàtte. mu fàttaliku jamono. balaa mu yeggali Assane Diouf jóg nee na da koo jox loxo noonu jéggalu ko. loolu gàcce la. te buuba ba ñuy invité Assane moom xamoon na ne saaga ku ko saaga mooy ñëw ak ku leen saaga mooy ñëw xam nañ ne kii di ñëw. buñ ko tegee ci yoon warta ñëw parce que danger public la waaye day ñëw parce que amatuñ ko ñu invité. loolu la amatuñ ko ñu invité. TFM dafa daanu carrément TFM dafa gën a ndërmeelu. no waxi ku sell ki dafa impacté ci ñoom dëggantaan ndeysaan léegi Sonko ñu ngi la koy ñaan ngir yàlla yonent bi dimbali waat leen rek. libéral gars yi métti na ci ñoom. Sonko libéral gars yi mooy lan boo defaatee sorti nga ne levé naa mot d'ordre bi. na gars yi demaat ci plateau ba amul benn problème parce que temps yi mbir mi dafa metti ci ñoom bu jëkkoon seen plateau yi. ay kan nga fa daan gis ay Ngagne Demba Touré ay Amadou Ba. waa Pastef fi nga daan gis ay waa Khadim Bamba gars yi di dem ak keneen daanaan El Malick sax dañ daan dem ku ne. parce que waa Pastef ñoo daan dem rawatina état bi régime bi fi nekk li ñu bari dañ daan dem ci ñoom bu dikkee ñu daan mën a am audience bu dikkee ñuy mën a waxtaanee xam-xam muy am solo. waaye depuis ba ñu jëlee saagakat ba toog di saaga ba léegi ba Ousmane Sonko wax li muy wax. TFM daanaka ay caaxaankat képp ñoo fay dem. moo tax li ñuy waxtaanee du am bopp. du am genn ba ñoom seen biir sax ñoom ñooy mujjee xulo
parce que amatul bopp amatul genn. amatul bopp amatul genn. mooy comme la kii waxoon rek nu mu tëddi Fou Malade. la mu wax ba kii kooku xam naa mooy porte-parole Talla Sylla génn bind ci lu doy waar lu garaaw. nga xamante ñii amatuñ bopp. ñii deer moo tax temps yi da ngay gis deer ñëw des fois deer du ñëw wala yow seet loolu. si man nag dama lay dëgg a xool. waaw nga waaw loolu la. nawet bi bon nga nag. da ngay bëri morom rek. lan moo ko. nawet bi bon nga da ngay nag bëri morom de. barki alxuraan nawet bi bon nga nag. dama leen gëj a xool du leen may lool sax. leen gëj a xool de parfois vraiment. xool loolu sasaar gi léegi ñoom ñoo tax kenn seetaanatu leen dama leen gëj a xool li moo tax kenn seetaanatu leen kenn du fa ne kenn du leen yër ñoom sax dañuy sentir loolu boo ko seetloo Bouba Ndour kanamam gi léegi bu toogee jàkkaarloo day toog malgré moom parce que xam nañ ne envergure bi mu amoon moo tax day ñëwaat ci wax jooju bu temps yi gis maa ngi gis ci moom changement de xamul lu xew. si kaddu yi mi ngi koy jéem waaw prise de position am temps yi mu ngi defar affaire mu ngi nooyal quoi xamul lu xew. Ousmane Sonko daal benn wax lay wax moom benn wax lay wax nekk ca liggéey ba bàyyi ko gaa yi loolu day impacté ci gaa yi ba day métti ci ñoom carrément ci ku sell ki ko moytuwul. man de vraiment ba ma gisee Bouba Ndour toog ak Assane Diouf vraiment dama ne Bouba moo nangu toog ak Assane wala Assane moo nangu toog ak Bouba parce que Assane li mu wax Bouba ak Fabi Bouba dama jàpp ni xanaa Assane moo sàkku toog ak Bouba mais Bouba sàkkuwul toog ak Assane. Assane sàkkuwul de Assane lañu invité spécial keroog ki ci gën a doon daanaan Assane la ak kan sëñ Mbacke Ndiaye nga xam ne ñii ñoo ñàkk ñu invité sëñ Mbacke Ndiaye borom 2 milliards somme dérisoire ñooñu lañu invité woon keroog te ñi fa toogoon ñëpp invité bi ci gën a doon daanaan Assane la xorom mbay xorom kii xorom ñëpp xorom la yow mi ngi nga toog xorom sa mag xorom sa famille bi yëpp kooku ngeen invité tey mu toog. man kay ki sàkk waxtaan bi laa ko sàkk daje bi. waaye xam nga ne Assane sàkkuwul waaye Assane dañ ko invité Assane dañ ko jàppi autorité ndaanaan bu mag ñu invité ko dañ koy invité. te DG des programmes kan la. moom la. kon moo validé invitation. Assane bëggul woon Assane bu ñëwee mu wax ko lim ko bëgg a wax parce que fa mu toog am na benn instant Assane di wax bu wëndu am na xool façon xool bu mu ko wax regard boobu daw na ci réseaux sociaux yi regard boobu noonu. regard boobu xam naa da koy fàttali xorom yeeg yooyu sax. non loolu neexul nag vraiment juriste. non neexul. nit ki nga jàkkaar loolu ni xam ne moo leen xorom yéen ñëpp saaga leen. léegi tey ba pare daaxul fi Assane Diouf doon joxe leçon de morale. maanaam Assane Diouf fi mu doon waaree jeunesse bi. di leen jox leçon de morale. pour yenn kàddu yi man loolu xam nga ndax saaga yi kàddu yi fi juboon fan yi lu mu dee ñi jàppoon fan yi ak ku mënoon a doon ak si boor yi mu doon yëpp xorom yi Assane Diouf doon xorom ñooñu sañ ñu ko wax. moo ko bañ ba ñi nga fiy jàpp temps yi naan saaga la ñuy wax dañ koy interpréter da nga naan lii mën naa doon saaga lii mënta doon mais Assane Diouf kàddu mu daan wax. te Assane Diouf mooy toog di jox ñooñu leçon de morale. ci diggante bi daal mel ni dafa changé. ba pare fu mu toog loolu mun na nekk jurif. fu mu toog bëgg ñëw gëmloo ne Barthélémy Dias mooy l'homme qu'il faut quoi nga xam ne ñaar ñi ànd noonu ñëw Barth ak Assane imagine Barth ak Assane ànd ku am xam-xam foofu. ñaari solaar yi ànd rek laa fa gis. ku am xam-xam foofu ak kan moo gën a maanaam. ñaari solaar mais aussi juriste yu ci Tidiane genre changement mën na am Assane mën na dem ba xam ni vraiment léegi mag la donc war a mën a changer ni mu daan doxee est-ce que bu dee mu doon tey dina yëkkatiwaat kàddu yooyu. non c'est ça est-ce que regretté nee na regretté na ko. waaw c'est ça donc kon mën na joxe leçon de morale. amoon ndax mu ne regretté na ko. lu sax bu ko waxul loolu lu muy wax yow États-Unis mënatoo faa dem. dara baaxatul. te réew mi koo fi saagat balaa ngaa yeggal ñu yóbbu la ndungu siin bi mu ñëwee ñam na ay ndungu siin ku muy saagaat daa sañ léegi Assane Diouf dama leen laaj lan la mën a wax lu am njariñ ci réew mi. dañ ko woon pour ci wàllum. son invitation maanaam pour lan la woon maanaam da ngay déedéet dérive verbal boobu lan la ci mën a wax. waaw pour mu conseiller jeunesse bi. bu la Assane Diouf di conseil yow di nga ko déglu. mag ba jëm. waaw di nga ko déglu yow. changement à tout moment mën na am de. léegi Assane Diouf moomu noonu. bu demee bay liggéey Barthélémy Dias da nga naan ñi war a ànd rek ay ànd. wallaay ndeysaan qui se ressemble. Birds of the same feathers fly together. together. ñi war a ànd képp ñooy ànd. ndeysaan bu Assane Diouf demee ba bàyyi ñëpp choisir Barthélémy Dias ñoom ñaar ñu ànd di doxal ñi war a doxal ñooy doxal. ñi war a ànd di yëngal ñooy ànd di yëngal. ñi amul xam-xam saakat yi
defkatu nangam ñoom ñooy ànd la xewoon ca Saint-Louis. boo fekkoon ne moom mu yoon ca convoi bi. ba mu la wax ne moo njëkk xaw moo créé boucan bi fa amoon ak yooyu yëpp. ba ñu am ci ñu tegoon loxo. c'est ça la mu fi waxoon Ousmane Sonko ba mu nekkee instruction yàgg na fa lool. yaa nga fàttaliku. mooy bi ñu fa jàppee bi ñu koy mujjee jàpp la mu waxoon Ousmane Sonko ñooñu nag ñoo génne toog léegi na day dem ci plateau toog war a éveiller la conscience des Sénégalais ay waay rawatina des jeunes. léegi kook jàkkaarloo ay n'est-ce pas ku mel ni Bouba Ndour. ñu war a waxtaan Bouba Ndour war a fàttali ko jamono. loolu nga def neex na ci xol. léegi nag xam nga li waral loolu laa lay wax. li waral loolu mooy kaddu Ousmane Sonko moo tax amatuñ invité de marque. maanaam mbir ba daf leen a laal. waaw kaddu ya. waaw c'est ça amatuñ invité de marque te boo amatul invité de marque dafay impacter même yow si sa audience te bu impacter sa audience day laalaal sa wàllum koom-koom. dëgg la moo tax seen problème salaire yi nga koy dégg lu bare bare parce que Ousmane Sonko kàddum googu dafa impacter ci loolu. ba keroog sax sorti waa ji nu mu tuddi seen animateur. borom Pape Cheikh Diallo gis nga te keroog defaat na beneen sorti waxaat ci defaat ci ay révélation yu gën a doy waar yoo xam ne Bouba Ndour la dugal. kon yii yëpp nag lii xam la lay signifier marta ba Ousmane Sonko dafa toll fu doy waar. boo ko laalee da ngay juum. boo laalee Ousmane Sonko sa sutura day xaweeku. dëgg la. yaa fi def lii yaa wax lii yaa ma teree liggéey si yaa ne ma bul ñëw yaa ma xeex yaa ma nangam. parce que Ousmane Sonko ku ko jéem a laal jàppal ne sa léppay tasaaroo ci mbedd mi. te boîte ba nga nekk da ngeen koy yëg te ñoom dañ koy yëg carrément jamono ji TFM boîte yi gën a sonn si leen bokk danoo sonn. ñu ngi war ñu leen invité rek de am na ko ci demoon 12-13 tey. waaye li ngay teg kan na ci ñoom kooku ci ñoom kana. am na ko ñu invité woon 12-13 am 12-13 som. booba sax invité nañ ko. ñoom ñu doon invité waate fi mu toll nit ñi ñoo leen di woo. waaw invité woon nañ ko seen web de. maanaam ñoom lañ bëgg a waxati lañ bëgg a wax mënut a jàll ci seen télé. ni muy jàll kenn seetaanatul. foog ñu dem feneen. dañuy dem feneen pour ñu di mën leen déglu neen ñëw fii nga dalal leen. ay animateur moom dalal leen fii waxtaan ak ñoom. parce que ñoom seen télé ba sax fi mu ne maanaam bu ñu waxee du feeñ. seen télé ba bu ñu waxee du feeñ. jàkkaarloo léegi dawandoo la tudd. ku ne day jéem a daw. kii des fois du ñëw kii des fois du ñëw des fois nga bëgg a invité ni du mën a ñëw. mais tamit di wax te kenn seetaanu la doo sawar. juriste daa neexul ci xol tamit. ki loo wax dafa cher. parce que ñi war a ñëw ñoo ñëwul parce que ñi war a ñëw daa am kilifa gu wax moo tax ñëpp toog ndax lan kilifa googee seen plateau ngeen di toog nit di ko saaga ngeen di mel ni ko ko encouragé masu leen koo ñaawlu koor ga ba Badara Gadiaga bi mu saagee n'est-ce pas Amadou Ba. est-ce que Youssou kii nii nu mu tudd bu wëndoo da ko mettitlu mu def vidéo di wax waxi dof. est-ce que da ko mettitlu keroog li xewoon foofu noonu li indi lépp li tax Badjo toog fa mu toog fañ ko dugal ñu dugal ko fa. est-ce que jour boobu noonu Bouba Ndour dafa wane ne lii warta am wala mu ñaawlu ko wala mu recadrer copain am recadrer wul benn yoon copain am des fois sa copain buy nekk ci di am ko muy jotal rawatina muy jotal autorité koo xam ne rawatina dañ ko élire population bi ñoo ko élire Amadou Ba étant député population bi ñoo ko élire kenn nommé ko dañ ko élire kon kooku da nga war respecter peuple bi sa copain buy déraper nga xam war ko xamal ne ko copain bul wax lii bul nanga bul au moins nga am rôle boo joué. bi lépp jàllee mu naan je le voyais venir gisoon naa ne maa ngi ko doon kii sànq ba léegi maa ngi doon dañuy sóob yat bee dal fi mu ne moom yat bi moom dafa métti. man moom lii moom dama la ko wax. muy lan. billaahi wallaahi taalaahi TFM su ma invité woon du ma dem. am na sama benn copain bu fay def émission. benn jour sax maa ngi ko koy tooñee. nu mu tëddee. Pape Thion sama waa ji maa ngi koy tooñee benn jour daan ko su ma demoon bay ñëw émission yow sa émission laay ñëw mais mënumaa ñëw TFM man. TFM man mënuma faa dem mënumaa ñëw TFM. nit looy wax da nga koy gëm. dëgg la man su ma demoon TFM du ma gëm li may wax gëwuma ko. te bërëb bi ma toogee di ko fooxee gëwuma loolu. xanaa ñu dem ba jëmmi jamono ñu changé. changement am seen biir dëggantaan ñu bàyyi seen niñ nekkee nii. dëgg la. mais pour l'instant man TFM bu ma doon invité wax dëgg yàlla mënuma faa dem c'est impossible. du ma contradictoire ak moi-même. dëgg la. waaw gëwma li ñuy def gëwma leen ñoom gëwma leen. seen émission yi gëwma dem ba changer seen. c'est ça mën nañu buñ ko changé nag ba kilifa gi wax. kilifa gi bul fàtte ni kilifa gi dafa joxe. waaw ndigal li ba léegi wàccagul ndigal gi wàccagul. d'accord foog daal ndigal ñu wàcc. ok kilifa gi ndigal la mu joxoon. ba fi ñu toog wàccagul. kan nga gis kàngam yi ko fa dem. kenn kan moo sañ a teggi ndigalu kilifa gi naan na fay dem. ay nag na kilifa yi libéré waa daayira kilifa gi bi mu waxee ba léegi kenn demul. ba léegi bés bu kilifa gi toogee ne wàcc naa parce que gis naa ne gars yi seen koom-koom baa ngi wàcceen dara baaxatul
gis naa ne gars yi kenn seetaanatu leen gis naa ne met na ci ñoom gis naa ne ay Assane Diouf la ñuy invité gis naa ne ay saakat la ñuy invité non garaawul gars yi mën ngeen a demaat ay Bougar Diouf ay Bougar waaw bii passé Bougar lañ invité woon nga xam ne te Bougar ñu ngi ko si affiche bee la nekkoon affiche su ndumbe la an ñu gis ko fële ñu gis ko fële daa war waa kii waa kër dof yi la war affaire doy waar ndeysaan xam nga yu caaxaan déedéet am na ñoo xam ne daa jaawale waaye ban jaawale mën naa ne de jaawalewul de un mois Bougar daa jaawale fi mu doon dem daa xool xam ni TFM ak kii roy du niroog piir mu ne xaaral ma dem TFM kese te am na ñu ko wax de nan Bougar dafa kii dafa jaawale woon dafa jaawale fii affiche yi fii la waroon a dem fa dem fee doful koy jaawale la fii nga dem fële wan naa la lu caaxaane ngi noonu lii de mooy maa décidé sama bopp li mooy ñu lay gisee affiche bi ñu gis ci affiche bi ne yaa war a ñëw na nga defee nga mu ngi mel ni man nga defee ceenu bokkum buñ ko invité yéen nga fànn jàkkaarloo waaw def ko ci affiche ba ceenu après ñu ne ko moom mu jàllale ko fépp waaw ñu ne ko annulé nañ ko waaw nekkati keneen lañ bëggoon invité dañ koo dindi affaire métti ko nag saa yi métti ko saa yi mais ba si topp dem na c'est l'essentiel dem na wax ko ba si topp kat dem na nag waaw dem te wax fa dara tra TFM dañ buñ sañoon dañu invité koo xam ne bu waxee na leen jariñ dañ am dara sax est-ce que nañ kii rek yàlla baax na xëy na suba ginnaaw suba Elimane Diodine ji dina libéré waa daayira bi bi leen libéré ñu mën a demandi foofu parce que tamit parfois dañuy soxla yenn invité de marque yi bu dara xewee ci yenn secteurs yi non Tra dina fa dem dimbali leen te yàlla ndax ma demal rek responsable communication fu mu jëm ndigal laay doxee dañuy ñu wàcce loo de booy dem ñu lay wàcc booy dem kilifa gi di ndigal rek laay woy kii nee na problème am moom compteur wooye fali la xanaa déggoo keroog li ma ca wax Tra bu witar Habibi dinañ ci ñëw xam naa ni insha allahu rabbi su suñu bu ñuy daanalee rek suñu programme dinañ dugg ci compteur wooye fali def nañ communiqué wax c'est ça